بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المختوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم. ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljumaa waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo nu wax la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santee ma dolli leen te mu mel ni zaman bu nekk li jaam bi di ñaan ci digganteem ak boroomam mooy mu dolli ko ay yiw waaye loolu yépp nag mu jaare ko ci bunt bi nga xam ni moom la ñuy dellu di yeesal sunu ziyaare ci moom te mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee liy dellu ci wàllu ngëneel ak liy dellu ci wàllu yërmande yàlla li koy àggal ci jaam bi mooy leeru Muhammad mooy transporter lumière divine ba ci ki nga xam ni jaamu yàlla la loolu moo tax ñuy wax ni soo bàyyiwul xel ci sa zikr yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñuy wax sa àgg ci yàlla du mën a yomb ndax borom bi moo ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mu mel ni boobu borom bi mi ngi jàngale ñi la nga xam ni mooy jóge ca leeram su ko bëggee transférer ci jaam bi nee na yonent bi di Muhammad mooy doon intermédiaire bi looloo tax lu am solo la ci di def salaatu ala nabi ndax lépp loo xam ni jëf la ak lu jëf ji rafet rafet su fekkente ni dañu ko saytu ñu gis ni salaatu ala nabi nekku ca jëf jooju dañ koy rejeté kooku borom bi moo ko defal yonent bi mu nekk privilège am looloo tax mu wax ni mbooloom lu jullit yi di sàkku yépp nee na te mu di leen jëriñ ci dënnu yonent bi la nekk laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil muminina raufur rahim su ko defee yonent bi mbooloom li jullit yi di sàkku mu di leen jëriñ ci leeram la nekk looloo taxoon ci jamono moom yonent bi mu yëgoon ni mission universelle bi nga xam ni yàlla dénk na ko ko ba noppi seede ko su ko defee mu xam ni kon responsabilité am mooy dellu si ci lépp loo xam ni dafay jëriñati jullit yi ba ci seen dundu shahada sax
yonent bi xam ni moom moo ko war a organiser moom moo ko war a organiser mu nekk chef de guerre organisé la jëm ci jihaad yi ndax boobu fekk na yàlla sant ko ko waaye itam mu yëg ni du yam rek ci nekk chef de guerre organisé jihaad yi pour nu mën a dëggal baatu laa ilaha illallahu ak pour ñu mën a seede taxawaayu islam maanaam tax fexe ba xam ni islam kat war na taxaw ci base bu solide boo xam ni bu julli jotee dañuy dégg nodd ñu nodd julli waaw bu shahru ramadan teeroo daañu topp santaane borom bi ci principe yi nga xam ni noonu la ko diglee waaye itam ñu yëg ni bu haj màkk jote it nu def ko yonent bi xam ni loolu dafay laaj base solide waaye itam mu gis lu ci am importance capitale ci nam doon organiser mission ak société musulmane à l'époque te moo doon côté bi jëm ci wàllu zakat côté bi jëm ci wàllu zakat mu mel ni dañu wax ni mooy li ngay génne ci sa alal bi la yàlla dénk séddoo kaat walla séddale ko ak ñi nga xam ni ñoom la yàlla namm mu tegu ci seen loxo ñu mën ci dimbali ko yonent bi def ci liggéey bu am solo liggéey boobu la ñu dem ba interpréter ko muy dellu ci wàllu solidarité solidarité entre les musulmans diggante jullit yi ak seeni morom mais gis nga bi ko yonent bi di organiser li tax mu réussir ko moom dépendrul rek ci prophétie bi nga xam ni moom la ko borom bi jox te prophétie bi regorge pouvoir mystique et pouvoir spirituel maanaam ba ñu mën a wax ni yonent bi mystiquement ca la organiser ba jullit yi mën a dimbalante waaw kooku ci benn domaine la mais yonent bi li tax mu réussir ko mooy dafa jiitu ci xol yi waaw dafa jiitu ci xol yi dafa jiitu ci xol yi mu waar leen wax ak ñoom message bu ñu dégg ba noppi nangu ko waaw te message bi it bi ciy dellu ci sens bi nga xam ni mooy wàllu solidarité mooy daf leen xamal ni li yàlla jox nit bi muy dund ci àdduna mu ni bu ko nit ki jàppee rek moomeelam na ko jàppe ndénkaane loolu yonent bi jiital ci seen xol pour message bi mu doon jàllale ci wàllu solidarité xol yi nangu ko balaa ñuy dimbalante mooy daf leen jàngal ni doomu aadam li ko yàlla dénk comme alal ci dundam bu mu ko jàppe moomeelam waaye naka jàpp ni yàlla moo ko dénk pour tester ko waaw yàlla moo ko dénk pour tester ko waaw moo tax ñuy wax ni am na ñoo xam ni bi leen yàlla dénkee alal mais alal jooju moo leen sànk ba ñu dugg safara waaw xëy na bu leen ko yàlla dénkul woon sax du ñu sànku waaye bi leen yàlla dénkee alal ji moo leen sànk ba ñu dugg safara waaw waaye ñu waxit ni am na ñoo xam ni bi leen yàlla dénkee alal ca la seen digganteeg yàlla defaru ba ñu dugg aljana waaw kon nag li yonent bi waxoon te jiital ko ci xolu jullit yi muy wax leen ni bu leen jàppee alal ji leen yàlla jox seen dund ni seen moomeel la mais jàppe leen ko ni yàlla daf leen ko dénk pour tester seen iman wax na dëgg waaw ndax ki ci liggéey ba dem aljana kooku jàll na waaw kooku at mi na waaw ki ci liggéey ba dem aljana ci alal ji ko yàlla dénk kooku at mi na waaw mais ki topp alal ji di ko jay mu nekk ca ba alal ji yóbbu ko safara kooku échec na waaw te li yonent bi jàngale woon loolu lay dellu si nee na leen balaa nuy wax wàllu solidarité muy ndimbalante entre les musulmans nañu fexe ba ñu xool lan moo lal ndimbal bi waaw
ñu xool ñi nga xam ni ñoom la yàlla dénk alal ak ndax alal ji seen moomeel la ñi nga xam ni ñëpp jàppoon nañ ni seen moomeel la yonent bi ni def ngeen erreur seen dénkaane la waaw mu ni te itam yàlla daf leen ko dénk waaye bu leen jàpp ne rek daf leen ko dénk ngeen moom ko mais daf leen ko dénk pour tester leen waaw ñi ci xaabaabal ba dépasser les limites mu jur ci ñoom puukare jur ci ñoom beew yonent bi ni nañu moytu ndax alal jooju ba moytuwul moo leen di yóbbu safar waaw ndax ñaari yàlla gën a bañ mu ni alal ji daf ko def ci ñoom dafa jur ci ñoom puukare ñu dem ba defe ni tollootuñu nit ñi ndax li leen yàlla dénk waaw beneen bi itam mu ni ñu dem ba defe ni bu asamaan doon daanu ñoo koy téye jur na ci ñoom beewte mu ni ndax alal ji leen yàlla dénk nee na loolu moo leen di sànq waaw boobu nag seen alal ja nee na seen mbugal la mu ni waaye ñi nga xam ni bi leen ko yàlla dénk yi teewul nanu meloon démb la ñu mel waaw te ku ñu xam ni it soxla nga ko ñu dimbali la ci nee na kooku at mi nañu loolu moo leen di yóbbu aljan moo tax lu am solo la di ci bàyyi xel su ko defee it yonent bi insisté ci wàllu solidarité boobu waaw ba keroog gis nga bi ñu ñëwee Médine nga gis am ñu amoon benn tool waaw mujj xaaj tool bi ca digg ba jox yenn sahaaba yi genn wàll ga dese genn wàll loolu ci wàllu solidarité bi la doon dellu ndax ndimbal boobu li tax mu laaj organisation ndax boobu dañu dem ba ku nekk rek di tagg ndimbal bi jullit yi di dimbalante yonent bi ni leen nag balaa yàlla di ko reconnaître dëgg nee na nañuy dimbalante ñu organiser ko waaw ñu laaj ko nan lañ koy organiser mu ni dañ koy organiser ba nga xam ni alalu jullit bu ci dugg jëm ca ndimbal ba daan ko sàmmal waaw mu ni itam ndimbal bi su fekkente ni lu ñuy jaay la am ci ay recette nee na recette yi nañu fexe ba ñu sàmm ko keroog la indi woon baat bi mu doon artoo moom Muhammad mu artoo ko peuple ba ko doon déglu waaw yonent bi wax leen ni dinaa leen indil ñaari tegtal mu ni tegtal bi ci jiitu mu ni mooy ngeen bàyyi xel Ababacar waaw sahaba yëpp gestu Ababacar ñu laaj ko lu tax ñu bàyyi ko xel mu daldi jël loxoom bu tedd ba moom yonent bi teg ko ci mbaggu Ababacar tàpp ko daldi ree tooñ ko ni ndax itam ngeen bàyyi xel rek ni mu nayee moom ah sahaba yi taf seen gémmi ngeen bàyyi xel Ababacar ba yàgg mu jël loxoom bu tedd ba teg ko ci mbaggu Ababacar ree ni ngeen bàyyi xel ni mu nayee fekk ñëpp dañ doon xalaat day wax ngeen bàyyi xel ni mu tabee ñu jaaxle ñu ni ka yaa rasulallahi ñun kat dañoo xaw a jaaxle tuuti Ababacar alalam yëpp ci diine la ko def te dañu dégg nga ni ñu bàyyi ko xel daal di tàpp mbaggam wax na mu naye yonent bi ni dama yëg ni Ababacar bu génne àdduna alalam yëpp daf ko yóbbaale barza ñu ni ko lu tax mu ne ana alalam ñu ni ko ci diine la ko def mu ni moo tax yóbbu na ko yonent bi ni leen xamuloo ni nit li mu fi bàyyi fii moomu ko la mu def ci wàllu yàlla loolu lay yóbbaale ci bàmmeel muy wax bu am solo yonent bi ni leen xamul leen ni nit li muy dajale fii ci banque yi di denc compte yaag di bañ mu jeex nee na moomu ko parce que bis bu ñu ko dencee daal di koy lëmas juróom-ñaari mètre percal amul benn xaalis bu ñuy retirer sa banque di ko teg ci loxo donte sax bu la réer jàppoon ba nga retirer ay millions dugal ko ci keesa bi du ko jëriñ dara waaw mu ni leen kon li mu def ci yoonu yàlla nee na loolu la mën a yóbbaale ca barza mu ni moo tax ci hikmaam mu jàngale li Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani waxoon ca Fès mu ni nee na alal boo ko amee nee na ñaari yitte ci nga mën a sàmmee sa alal waaw nu laaj ko mu ni lenn li mooy la ngay bàyyeeg sa njaboot ñu dund ci ak ñi nga xam ni yàlla dafa jël seen responsabilité dund teg ko sa mbagg waaw beneen bi mu ni mooy li ngay def ci yoonu yàlla ndax loolu ngay yóbbaale ci sa bàmmeel loolu Cheikh Tijani moo ko wax ca Fès mu ni alal ñaari yitte la nee na lenn la nga xam ni ñi yàlla jël seen dund teg ko sa loxo muy sa soxna say njaboot waaw ñeneen ñi nga xam ni ñoom nga encadré
nee na la nga leen fii bàyyil waaw mooy projet yi nga xam ni xëy na yàlla def na nga taxawal ko waaw wala dépense yi nga xam ni ñoom ngay xëy di joxe waaw wala kër ga nga xam ni moom ngay jënd tabax ko pour dëkkal leen waaw nee na loolu sa responsabilité la war nga ci bàyyi xel soo fekkente ni yàlla dénk na la alal waaw beneen bi mu ni beneen part bi mooy li ngay def fi sabilillahi waaw ci yoonu yàlla waaw ndax nag nee na leelu la war la Cheikh dafa ni lële ngay bàyyi ak sa njaboot nee na loolu boo taxawee yowmal xiyaam yàlla dina la laaj nan nga téewee woon say njaboot ak say soxna waaw ndax sa responsabilité la waaw nga dundal leen sàng leen mu ni su la laajee loolu ci genn wàll alal ji ba nga répondre ko mu laaj la li des noo ko defoon waaw bu fekkente ni nee na loolu nga defoon ci yoonu yàlla nee na nag loolu moom nga yóbbaale ci sa bàmmeel waaw moom noonu la ko jàngale moom noonu la ko jàngale te jàngale boobu dafa leeral rek kàddu yonent bi ci bi muy jàngale wàllu solidarité moo tax ci beneen phase bi yonent bi waxee ñu xool ci Ababacar ba noppi ak yitteem ca beneen phase bi yonent bi def benn mise en garde bi mooy ci cellule jullit yi nga xam ni dañuy organiser wu di dimbalante ci biir société musulmane mu def ci benn mise en garde yonent bi wax leen ci mise en garde ba ni leen di ngeen gis yawmal xiyaam koo xam ni dana taxaw ci kawaru boppam bi njëkk ba ci weewu tànkam yépp ay bàkkaar la waaw ak yiw bu mu mënta def nag ñu laaj ko ni ko lan moo ko jural waa jooju mu ni leen mooy ki nga xam ni jullit yi dañu organiser ba amee seen kees ga ñuy dimbalante mu jël kees ga arnaqué ko wala fexe ba kees ga yàqu waaw mise en garde la yonent bi ni leen mooy ki nga xam ni jullit yi dañu amee seen kees di ca dimbalante nee na mooy mu arnaqué kees ga wala mu fexe dugal ca lu ko yàq ba kees ga yàq waaw yonent bi nee na bu ngeen ko gisee yowmal xiyaam kawaru boppam ba ci weewu tànkam yépp ay bàkkaar lay doon waaw ñu xam ni kon moom jàngale na liy dellu ci wàllu solidarité waaye itam gis nga mise en garde yim ci def ak ngëneel yi nga xam ni it leeral na ko ni mooy jëriñe waaw ci wàllu solidarité ndax nee na yàlla ci séddaleem moom moo defe noonu moom borom bi waaw mu jël ñi sédd leen pour ñu mu sédd ñu jéem a dimbali ñeneen ñi nga xam ni ñàkk na mu ni te loolu balaay rafet nee na jullit yi suñ koy def ñu bañ ci gis seen bopp ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nee na dafa yëgul fenn foo xam ni nit maanaa jël na alalam dimbali ci te fekk yàlla fayu ko waaw keroog bi mu ko waxee Alioune daf ko laaj ni ko condition yi ndax mooy boo doonee jullit ba pare waaw maanaam boo doonee jullit ba pare di jaamu yàlla sa nga mën a jël sa alal def ko ci doomu aadama wala def ko ci projet jàppale ci nit yàlla fay la yonent bi ni ko soo nekkee jullit mu ni ko ngay jaamu yàlla nga am imaan mu dëgg nga jël sa alal jàppale ci jullit yi wala jàppale ci nit nee na yàlla dana la fay aljana te itam dina la fay ëllëg nga dajeeg yërmandeem waaw mu ni waaye même bu fekkente ni nekkuloo jullit it nga jël sa alal nee na nga jàppale ci ay nit wala jàppale ci ay projet nee na yàlla dina la ko fay fii ci àdduna waaw suwaat yàlla dina yokk sa wërsëg ngay gën a am su fekkente ni defu ko ci yow mën na ko def ci sa njaboot wala ci sa sët waaye nee na mësul yëg fu nit jëlee alalam viré ko ci yoonu yàlla te fekk na yàlla delloowu ko ndax yàlla ku juste la waaw yàlla ku juste la waaw moo tax mu ne alaysa allahu bi ahkamil hakimin waaw su ngeen di tànne attekat yépp ki ci gën a jub ki ci gën a baax ndax du man yàlla waaw yonent bi ne Alioune moo tax yàlla dem na ba ci ki jël alalam même te fekk sax nekkul woon julli gis nga alalam jooju mu dimbalee nit yàlla dina ko ko fay fii ci yokku alalam wala mu def ko ci doomam wala mu def ko ci sëtam wala mu def ko ci entreprise am waaw te loolu boo ko seetloo rek gis ko waaw léeg-léeg nga gis ñoo xam ni ñu ngi yore ay milliards fekk sax duñu ay jullit waaye nga dégg leen ci ONG yi waaw dégg leen ci yenn cellules yi dégg leen ci yenn projets yi ci àll bi ñu wax la ñii kat dañuy jàppale village nangam dañuy jàppale ay nit nangam nga gis ñooñu seen milliards at bu nekk di gën a yokk waaw nga gis seen entreprise yi ñu yore woon ci village yi nga xam ni dañoo isolé di leen jàppale nga gis seen entreprise at bu jot muy gën a dox
mu jaaxal la nga ni pourtant ñii duñu jullit ñu ni waaw yonent bi nee na même bu ñu nekkul jullit yàlla daf leen di fay seen alal ba ñu dugaloon ci ay projet fii ci àdduna waaw mu def ko ci ñoom wala mu def ko seen entreprise wala mu def ko seen i sët wala mu def ko ci seen i njaboot waaw mais yàlla ci justesse am dina leen delloo la nu financé woon ci dimbalante waaw la nu financé woon te def ko ci wàllu solidarité mu ni bu dee jullit nag mu ni yàlla dencal la aljana waaye dencal la it yërmandeem mu ni bu dee jullit la nee na ci wàllu solidarité yàlla daf la cay dencal aljana dencal la ci yërmandeem boo ci gisul sa bopp nag waaw boo ci gisul sa bopp waaw ndax foog nit ñi xàmme ñaar foog nit ñi xàmme def ngir yàlla ak ngistal waaw lu jar a xàmme la ndax def ngir yàlla mooy nga def ndax da nga yëg ni da nga war a dimbali nga waaw ngistal nag mooy nit ñi faral di def léegi waaw nit ñi faral di def léegi su fekkente ni nit ñëw na nga war ko dimbali waaye télévision nekku fa caméra nekku fa nga génne 10 000 su caméra ñëwee wala télévision nga génne ay millions waaw kooku mooy ngistal kooku it boo demee ba yowmal xiyaam wax ni joxe woon naa nañ ma fay yàlla ni fay nañ la da nga bëggoon nit ñi ni waaw góor nit ñi nee ñu waaw góor waaw loolu nga ci am moo tax lu jar di bàyyi xel ci wàllu solidarité lu jar di bàyyi xel la ci wàllu solidarité te yonent bi dafa wax ni gis nga wàllu ndimbali maanaam ci ndimbalante ci biir islam mu ni lii ci jullit yi def nee na yàlla def na ci hikma boo xam ni kenn ku ci nekk su jëlee la mu am dimbali ci moromub jullitam bi ko soxla nee na xolam bu doon lënt nga ca wala loo xam ne dafay dellu ci zulmaan yi yàlla danay remplacer xol ba di ko leeral parce que yàlla dafa bëgg ëllëg ñuy présenté wu ci kanamam indi xol bu sell xalbin salim mu ni xol bu sell boobu nag bu ko bëggee xool ci yow bu sa xol amoon ay lënt ay doye di sax nee na yàlla dina koy dindi benn par benn jaare ko ci barke bi ngay dimbalee waaw pour wax la ni ndimbalante amee sol nee na barke bi nga am yërmande bay dimbali ki ñàkk wala bay dimbali ki amul ca la yàlla di jaare di raxas say bàkkaar di raxas say xol Cheikh Tijani wax ni gis nga fi ni ñuy wax ci barzax wax ci biir bàmmeel nee na ñu ni suñu dencee nit ki munkir ak nakir ñëw di laaj Cheikh ni pourtant bari na ñu nu denc balaa ñuy interroger munkir ak nakir pour ñu dem laaj kooku yàlla yabal na ay malaayika yu leen présenté seen jëf yu baax yañ doon def ci àdduna ba seen xel daal waaw nga xam ni bu munkir ak nakir ñëwee dana fekk ñoom ñu ngi toog ci seen ay jëf yu baax di leen tontu kon ñooñu dañ leen di tontu ak xel mu dal bi ñu ko laajee moom Cheikh jëf yu baax yooyu yan la mu ni jëf yu baax yooyu mooy la nga daan génne ci sa poche wala di ko génne ci sa compte di ko dimbalee jullit yi waaw nee na jëf yu baax yooyu dana jiitu même interrogatoire munkir ak nakir ci bàmmeel seetal boobu njëriñ moo tax liggéey bi Medina Cheikh Soutien di def liggéey bu am solo la waaw liggéey bu am solo la parce que gis nga tey fii Palestine toll seen situation ñëpp xam nañ ko Palestine fi ñu toll seen situation ñëpp xam nañ ko kenn ku nekk responsable nga ci situation bu ñuy dund parce que ni ñu xamee yàlla ci tegginam dinay interroger moom yàlla jaam yi ci li ñu fekke te am luñ ca mënoon faj te fajuñu ko te Palestine ñëpp fekke nañu génocide bi ñuy dund waaw ñi ko mën a naqarlu ña ngi koy naqarlu ña ca mën a wax ña ngi cay wax waaye ña ca mën a dimbale it ña ngi cay dimbale te loolu mooy la leen di musal ëllëg ndax mën nga xëy taxaw yowmal xiyam revendiquer sa appartenance ci islam revendiquer sa nekk jullit revendiquer sa iman sa gëm yàlla yàlla ni ca jamono jooju am na say njaboot wala am na say rakk ak say mag yoo xam ni jullit ni yow ña nga leen di massacrer guddeeg bëccëg te mosoo ko naqarlu waaw wala ña ngi leen di massacrer guddeeg bëccëg te mosoo leen dimbali moo tax liggéey bi Medina Cheikh Soutien def ñun ñëpp la ko defal liggéey bu am solo la nga fekk xale yooyu nga xam ne ña nga taxaw ci seen buntu kër ya nga xam ni màbbal nañu néeg yi màbbal nañu bâtiment yi nga jox leen lu ñu lekk kenn mënatul am yiw bu ëpp lool waaw te fa nga leen koy joxe mu leer ni ñi ngi ci danger sax ndax ca jamono jooju mën nañ leen tiim bombardé leen waaw ñooñu li ñuy dund kenn xamul lan waaw ñooñu li ñuy dund kenn xamul lan nga gis xale yooyu nga xam ne duñu tum ranke
waaw ñu ci bari ci ñoom boo gëstoo seeni waajur yu jigéen bombardé nañ leen waaw seeni maam bombardé nañ leen parce que armée Israël moom loolu rek la mën waaw su lu gis mukk armée Israël nu ni ma ngay xeex ak ay commando yu entraîné taxaw jàkkaarloo moom waaw da ngay dégg bombardé nañu ay màggat yu am téeméeri at bombardé nañu ay jigéen bombardé nañu ay xale yuy nàmp ak ay xale yuy jàng dox waaw su ko defee nag nu ni armée bu am doole la mu ne armée bu am doole te màggat lay bombardé màggat bu am téeméeri at waaw ak xale buy nàmp ak xale buy jàng dox ak ay jigéen yoo xam ni ñu nga muuru di jaamu yàlla amul benn commando bu taxaw bu ñuy wax bombardé nañu kii waaw su ko defee nag nu ni nu mu amee doole man déedéet waaw man ni déedéet armée bu am doole da ngay mel ni sunu armée ñun waaw da ngay mel ni sunu armée nga xam ni ñoom militaires yi dañuy nekk ci front bi nekk ci frontières yi jóge ca sol seen jàllaabi dem julli ji ñii jóge ca sol seen jàllaabi gàddu seen kurus dem toog ca malaanu xadar waaw zikr ba seen yaram tàng bi solaat seen tëni dellu ca frontière waaw armée bu am doole noonu lay mel waaw su ko defee nga xam ni kon li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ci wàllu solidarité jullit yi faw ñu delloo si waat seen xel ndax tey état yi nga xam ni yàlla dénk na leen pétrole dénk leen alal juy dem dénk leen ay milliards yi milliards ñi ngi fi te bis bu ñu gestuwul seen moroomu jullit yi tumranke su boobaa dañuy xam ni wàllu solidarité bi yonent bi jàngale woon la ca des bare na waaw li ci des ci nañ ko war a jëfandikoo bare na ndax tey mënoon nañu dimbali ku nekk moo tax ndimbalante boobu di wàllu solidarité bi yonent bi lim ci daan insister yëpp ba jël Ababacar tekk ci kanam def ko ci référence Ousmane ñëwati amati ci taxawaay bu exceptionnel moom Ousmane waaw moom la yonent bi mës a woo bés moom Ousmane waaw te ñëpp xam nañu Ousmane la mu liggéey ca kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw yonent bi la mu liggéey bi mu nekkee amirul muminin ba tax turam fayatul ci islam waaye yonent bi woo na bés Ousmane wax ko ni ko gis nga yow sa jëf ci wàllu solidarité ci biir jullit yi rek yóbbu na la aljana waxuma leneen waaw mu ni ko sa jëf ci wàllu solidarité ci diggante jullit yi ak seen morom loolu dong yóbbu na la aljana pour wax la valeur bi loolu am waaw valeur bi loolu am ñu bari nag dañ koy négliger waaw fekk jarul négliger jarul négliger waaw moo tax ndeysaan benn mbokk woo Ababacar bés ni ko yow sa tabe waaw ni ko yow sa tabe bi nga tabe foo ko jële Ababacar muuñ ba yàgg ni ko yonent bi dañoo mës a toog ak moom mu jàngal lu ñaar nee na dañoo mës a toog ba yàgg yonent bi ni kaay ma yombalal leen ko waaw ma yombalal leen li ma leen wax yépp ko message yu alxuraan mu ni ma facilité leen ko ba ngeen dégg ko ba ku leen ko laajin mën ko dégg nee na ñu ni ko yombalal ñu ko ndax moo ñu gënal pour ñu mën ko transmettre suñu njaboot nee na yonent bi ni ñu fu ngeen gisee ku tabe fu ngeen gisee ku tabe ànd ak imaanam di jaamu yàlla nee na bu ngeen di jàpp nitu aljana jàpp leen kooku nitu aljana kon yombalal naa leen ko na ni duggee aljana beneen bi it mu ni leen fu ngeen gisee ku nay bu ngeen di wut nitu safara jàpp leen kooku boo moytul du mucc ci safara waaw Ababacar moo ko wax di mu ni yonent bi yombalal nañu ko waaw mu ni leen fu ngeen gisee ku tabe mu ni ànd ak imaanam di jaamu yàlla nee na su ngeen di wër nitu aljana nee na jàpp leen kooku waaw mu ni it fu ngeen gisee ku nay mooy koo xam ne yàlla dénk na la lu dul jeex waaye dërëm décidé woo ko génn xam nga léeg-léeg nga ni nag diw dafa nay fekk dafa amul waaw léeg-léeg nga wax nit dafa nay fekk nit dafa amul wala nga ni diw dafa nay fekk amul lu dul dépense su këram ak responsabilité njabootam bi mu yore la mu leen di dundal waaw mais ki nay mooy ki ko mën yàlla may ko lu nekk waaye décidé wul génne dërëm ci yoonu yàlla yonent bi ni fu ngeen ko gisee nag nee na kii kat bu leen am xel mu dal mukk ci moom ni dana mucc ci safara déedéet wóorul waaw te boo moytuwul sax mu ni safara la jëm waaw Ababacar ni yonent bi moo ñu ko yombal waaw waaye pour wax la ni keroog ñi ko doon laaj ñëpp tabeem ci islam lu ko waral keroog Ababacar loolu la leen indil comme réponse ni leen ndax gis naa yonent bi soññuñu ci julli gis naa mu soññuñu ci woor gis naa mu soññuñu ci bu haj jotee fii ci Makka waaye bi mu ñuy soññi ci azak di ñu soññi ci solidarité ci diggante jullit yi ak seen morom mu ni keroog gis naa mu di ci wax ba ñàkk waaw nga xam ni kon xam na ni loolu su manqué ci biir société musulmane rek su boobaa dina am lu sooxe mu ni te yonent bi yàlla dafa dogal message universel am dafa ëmb loo xam ni côté bu mu yëg ni
lii handicap la wala lii dina sooxe ci biir société musulmane wala ci biir mission am rek daf ciy taxaw ba ñu yëg ni moom mooy nekk premier donateur ba avant ñeneen kon nag tabarakallahu yal nañu yàlla yiir ci leeram yal nañu yàlla yàgg taas ci barkeem ak ci yow moom Muhammad ci barkeem asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu